الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين زار الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر ak jëwriñ yi ngeen toog sëñ Ousseynou Diagne maa ngi jàkkaarloo ñoom kon ku dégg sunu kàddu rek jataay bi li ko waral mooy ndaw ñi nga xam ne danoo mànkoo àndandoo te xeebuñu dara 15 août dañuy ñëw Magalu Touba dañuy ñëw sëñ Mamor dañuy ñëw di faggu ay xéewal yu bari ay koppar ay bagages te bëgguñu sax ku leen sant man maa leen doon damm seen loxo ne leen jox leen ma téléphone bi ma def ci audio ngir ngeen dugal ko ci seen groupe wala ngeen wax ko seeni membre kon soxna Ajaratu Ana Mbub ñaan gu ndangu ci lan ne yow it am nga ci ndamul saayir ak baatin ndax boo doyut woon xemmeemun la wonoo leen ne leen yéen maa leen jur yaakaar na yaakaar du fi tase de fii kër sëñ Touba la te kër sëñ Touba lu su ko defal baax na waaye jumaay Touba ak màggalu Touba loolu moo ko waxal boppam ne ku ci def dara ma fekk la ci ku la man da laa man ci màggalu Touba am nag ak yokkute goo xam ne da cee am mooy yéen da ngeen ko daa dajale indi ko muy lim bu takku ngeen teg ko ci loxoom mu teg ko ci suñu loxo ñu yóbbu ko ci taabal ji sëñ Abdou Karim mii la ko daa jox ak sëñ Modou Ba ñoom ñu ko yóbbu ci taabal ji bind ko waaye dafa am beneen organisation bu ci amaat mooy sëñ Bilal Fall mii toog nga xam ne toogal na fi sëñ Mbacke Fall ak gaa yi ci des muy tout tànk yi kër sëñ Touba gi ñoom it dafa am lu nu faggu loo xamante ni si ñoom it danoo bëgg léegi di ko def wenn say waaye du tee nag lii moom mooy bopp saxaar gi waaw lii daal mooy bopp saxaar gi wago yi nag yàlla na bari waaw wago yi waaw yéen kon moom yéen i tamit li ngeen def lu am solo la waaw Ajaratu Ana Mbub ñoo ngi ñaan ci dara ji Serigne Touba ki nga àndaloon di liggéeyal Serigne Touba muy sëñ ballandoo yi te kenn du ko fàtte ci kër sëñ Touba gii nga xam ne kenn ku ne yaa ngi mel ne yaa ngi koy gis jotaay bii yal na ko sëñ Touba fay lu kawe njor te am nañ ci yaakaar fay ci way dawlu yi yëpp waaye dëgëral leen dëgëral seen njaboot daayira soxna jaara bee tamit sun borom gën leen a dëgëral te kàttanal leen ndax daayira soxna jaara bi moom ren dama tiit ci màggal gi ndax ñoom dañoo bëgg a def 4 appi na ngeen nu suturaal nag ndax ñun ñooy alaaji yi ndax gis naa seen liste bi wax dëgg yàlla ñoom liñ toggoo góor ñi toggoowuñ ko kon nag yéen sëñ Mamoun ñii buñ jébbalee liggéey ba noppi incha allah dana jox kàddu gi waaye daal na ngeen xam ne am nañ mbégte ci turu sëñ Cheikhouna Mbacké dana ko fanaanoo incha allah sëñ daam lay woona ma ci yor ne ma su ma mënoon a def ñaari jëm damay ñëw waaye mënu ko ku ne xam ne ne jattu na sëñ Aliou Tandi ne al imam mu njëkkoon a dem sëñ Massamba Diom bi jiite kamil bi moom itam dem na ñeneen ak ñeneen dem na waaye bu subaa day mel ne kenn tëgguwu la wallahi alxasim fi ne bu subaa yaay xalaat ne diw dem na waaye da nga naan kenn kiiwul ñoo ngi ñaan nag bis bi nit ko dëgmale te am nañ ci yaakaar sànq danoo julli takkusaan ba noppi jàng kamil alquran tàmbalee ko sànq rek sëriñ Moustapha moom sëñ Basiiru Xujja Dia ñëw fi moom sëñ Baara Mbacké te sëñ Saliou Mbacké njurul mi ngi fi kon nan xam ne sëriñ Touba ak soxna Jaara ak Seydi Alhaaji Malick maam Imaamu Laay gaa yooyu yëpp a ngi ci kër gi ndax kër gi sëñ Murtada day wax ne waaw dee leen wax rek kërug islam ndax am na loo xam ne bu ngeen ci yemee du yaatu kon nag nan xam ne ñaan gi nangu na yéen nag yéen a ñaanal seen bopp ndax suba la bis bi te bis bi lan jëli ci marché yi bari na te ci mbokki taalibe yi rek la ñuy dajale fukki yi ak ñaar dërëm yi ba mat kon bismillah soxna si waaw. asalaamaaleykum sama mbokk yi maa ngi leen di ziyaar bu baax sant nag sama doom yi ma àndal barkalla yan na gën a yàgg lu nu mën ren yan na leen ko yàlla mënal déwén ndax tubaarkaala ñëw leen dem kër Serigne Touba liggéeyi laa leen ko wax ba ma leen ko waxee 200 000 lan ma jëkk jox 200 euros boisson laa ko jënd indi ko fii at mu ne ñu yokk ko tubaarkaala macha allah ren jii bi ma nekkee Sénégal ñu xamal ma ni ma woote noonu kat ni ne ndaw yëpp ànd doon benn man leen wuy ji leen ñu ñëw wuy si Bilal mii moo leen jiite Bilal ci sama njaboot la bokk xanaa man ñaari njaboot laa amee yu bokk waaw moo tax sànq bi ñu ñëwee dama ne leen duma dem ci Bilal
dama ni leen duma dem ci fa ngeen di joxe demal leen seen bopp ñun ma déedéet yow lan daan àndal jógal nu dem ñu ànd ak yow waaye dama ni leen woon bu ma ci bokk seeni nawle ngeen di fekki suñ leen fekkoon ci lu bon li nga wax léegi ni leen naanu leen sàngalu toxuloon póor dañ leen di siiwal man leen su ngeen doon def lu bon ñii ñoom Bilal ñii dul leen woo ni leen ñëw leen ànd ak man waaw dañ leen fekk ci lu baax ñun leen ñëw leen ñu ànd ak yéen liggéeyal Cheikhul Khadim waaw te loolu nag moom rek moo fi nekk soo amee sa tuuti tànk boo gëstoo ci kër Serigne Touba fekk nga fi war nga sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ñoo ngi leen di sant bu baax nag di leen ñaanal yàlla lu nu mën ren yàlla jox leen lu ko ëpp ñu def ka fi ba seeni doom ñoom tamit toog nii ñoom it ñu toog nii di leen jébbaleen kontaan naa ci lool wax dëgg yàlla naruma woon sax ñëw wax naa leen ko ba taay di leen demal leen seen bopp waaw wax dëgg yàlla ndax loolu moo gën waaye jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di sant bu baax a baax xaalis bi nag barewul 2240 la waaw ñu fas yéene ko tàmbaleeg ci seeni mbokk yii leen woo ni leen ñëw leen ñu ànd sant Seexul Xadiim waaw barewul nag wax dëgg yàlla yal na ngeen ko yokk mu gën a yokk te ñun ñëpp ñu fekk nu fi jërë ngeen jëf. soxna Anna xam nga da nga ne xaalis bi bëriwul 2200 fii ne bu ne woon kenn ku ne boo génnee fii for 2200 léegi gars yi yëpp waxati ko dugg génn mbooy gi waaw 2250 loolu du nga ne kenn de wax dëgg yàlla day ak yokk de am na ci ak yokk de am na ci ndax ñun da ngeen ko jébbale waaye fii moom daw leen fi àgg koo xam ne nag romb na fa mu daa àgg te daa ngeen am cant ak ngërëm te bis ba daana sotti wax dëgg yàlla sotti na coleet waaw wàññi ko sëñ Moudou Mamoun kon àggaleel cant yi nañ leen gën a sant rek ndax ñii daal wax dëgg yàlla dañ leen di sagoo ndax li ma leen wax dama ne leen ñoom dañ ne woon Baye Cheikh ma ne leen dañ leen di siiwal ndax tuxu leen nanu leen sàngara waaw léegi lu baax ngeen di def kër sëñ Touba ngeen ñëw te bis bi moom maanaam kenn ku ne boo yoroon sa kurus naan jërëjëf sëñ Touba wallahi xasim kenn du lekk kenn du naan maanaam ab xaalis a koy sottal waaw ab xaalis moo koy sottal kon nag ne nga andi ngeen ay koppar yéen jërë ngeen jëf di soob yàlla ñaan ngeen leen daa ñaanal des na ko ñaanalaat mu ne leen gën a jig te jignu su ko dee soxna Ajaratu yow it yàlla na nga fi yàgg lool ci barke sëñ Touba. maa bëgg nu ñaanal sëñ Saliou Touré waaw ndax tubaarkàlla dafa ci daan dox dooleem su paree ànd ak man fee ca waañ ba ca laax ba wax dëgg yàlla bu ko kenn fàtte si ñaan ba barki démb xale yi safar gi ñu def génneel nañ ko sasam mi ngi ci biir joxeel nañ ko sasam ndax même bi mu oppee tëdd ci lal hôpital dafa daan joxe sasam amul fenn lu xew ci kër sëñ bi te joxewul waaw nan ko dolli ñaan bu baax a baax foofu mu tëdd wax dëgg yàlla. waaw soxna Ajaratu lii may wax keroog bi ñu koy waajal moom sëñ Saliou ku fa dem gis nga ko man yàlla dogal na man maag sëñ Aliou Tandini ñoo ko doon waajal jaawartu bu sëñ bu mag bi bind ak suuf si Touba def naa ko fii ci ab dënnam mu yóbbaale ko li ngay wane ne lan ca bëggoon Cheikh Saliou def na ko bi ma xëyee am na ku ma woo di ma tuddloo ab tut tànk xaw ma ku mu koy tuddee ma ñëw mu ne ma sëñ Saliou Mbacke la koy tuddee sëñ Saliou mais sëñ Saliou yóbbu ko keroog bi ñu ko tegee nii ne nat ko jullee gis ngeen taw na fa maanaam daal moom dugg na kenn moom sëñ Saliou moom ku ko ñaanee it bay ba nga ñaan ci barkeem sëñ Mamoun bismillah. bismillahi rahmani rahim tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim jërëjëf sëñ Cheikh ñu santaat yàlla ci jataay bi xam naa fi may waxe mooy sëriñ bi ak jëfi ndaw sëriñ Touba ak jëfi ndaw boo demee ci tasawudu siqaar yóbbalu ndaw ñi dañu wa kullu man baadara waxta siqaari ilal hudda istaraha waxtal kibari loolu mooy yéen ndaw ñi ku jël sa ndaw jox yàlla mu téye la ko boo màggee nag mu téye la sag mag moom la sëñ Touba ku ma jox sag ndaw ma téye la sag mag loolu boo ko xoolee ci wàllu zahir tubaab bi boo teelee liggéey teel a verse contributi teel a dem pensionné mu di la fay yàllaa ko raw nag
sëñ Cheikh Samba Diarra Mbaye mi ngeen di dégg te mu taalif yu neex yooyu ci 15 ans defe naa yi ñëpp ëppal ngeen 15 ans de xanaa ëppal ngeen 15 ans ci 15 ans la fekk sëriñ bi Jolof ca yéen di ko liggéeyal di ko tagg di ko liggéeyal di ko tagg di ko liggéeyal di ko tagg am ndar-ndar la waaw sa maam la ba sëñ bi defal ko waaw sëñ bi defal ko li mu koy defal ci 15 ans de fukki at ak juróom mu bañ a bàyyi rek nekk ci sëñ ba sëriñ bi noo ko def mu def la noona waaye nag ku am fulla la fi mu nekk nii dañuy wax ni ay ndaw ngeen waaye nekkatu leen ay ndaw ndax lu tax ma ne nekkatu leen ay ndaw bi ngeen amee intelligent jël seen ñaq ñëw jox ko sëriñ bi dinaa nett li benn xissa tuuti ci sëñ Moustapha Fall taaw maam Cheikh Ibra Fall moom la sëñ Fallu daan wax naan ndokkuwaay boo santoon Mbàkke di ñu la jël wet ndax dafa nangu lool sëñ Modou Moustapha bi muy tëral raay bi te tubaab bi gàllankoor ko ci côté yëpp sëñ Moustapha Fall moo taxaw te boobu at yu néew la am joxoñ sëñ Moustapha Mbàkke moom sëñ Touba ne ko sëñ Moustapha Mbàkke mu ne ko loolu la tubaab bi wax neel waaw maa ngi fi Cheikh Rafal ne bërit fudd ne adoom jërëjëf li laa doon xaar ci yow kon yéen li ma bëgg a wax ak di leen nett li histoire yooyu na ngeen dolli am jom am fulla am fayda fi mu nekk nag yéen a ngi root di def ci ndaal yi waaye nag na ngeen moytu tànk di tuur loolu mooy lan da ngeen di root bëgg a feesal waaye na ngeen moytu nag tànk di tuur kon na ngeen moytu ay safaan da ngeen ko moytu waaye nag gëm nañ ni am ngeen dara ci sëñ Tuubaa ndax man de dama koy wax yàgg naa ci liggéey bi lool fanweeri at yi teg na lu nekk sëñ Tuubaa war na ma ko ci liggéey bi ñun ñii la inni uxaatiwu nasaara turra fi ardihim birom Ndar Gabon Gànnaar Ceyeen Njaareem mu ni inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim yóbbu ngeen ma tooñ ngeen ma bundaxatal nee ngeen ma doo ko fi waaye bu ëllëgee danaa leen fekk ca seeni suuf kon ñu ngi fii ci suuf si tey def loolu fi ardihim kon nag nañ leen dollee góorgóor bu baax a baax tey muñalante fi may tëjee nag sëñ Cheikh Lo mooy fi may tëjee foofu ngeen may ma nopp bu baax nag sëñ Abdou Salam Jenn kenn la ci njabootu maam Cheikh Issa fii la toog gis nga ñun ñii ak wàlliwu yàlla ñun la Iblis soxla Iblis ci kaw suuf sëñ Abdou Salam Jenn ko wax nee na ki Iblis di wërte di ko yàqal bu ko yàqal wàlliwu yàlla la ak taalibu sëñ Tuubaa kon nag na ngeen fet laxasaay dee leen tudd yàlla lu bari fu mu leen gisee daw dee leen tudd yàlla lu bari xale li ngeen doon xale seen làmbi ñu ne sap di tudd yàlla rawatina salaatu ala nabi ndax kat man dama gëmul nit ñëw ci penc bi jox sa bopp sëñ Tuubaa ba noppi nag faneen waaye nag ku ko xool ci mbaaxaan doomi Lat Joor Jóob moo sonnaloon sëriñ bi lool Daaru Manaan gi ngeen doon dégg ak néeg yi tàkk ya mbaaxaan Jóob a ko defoon te doomi Lat Joor la sonnaloon na sëñ Tuubaa lool ba sëñ Tuubaa joxoñ ko tëkk ko waaye mujj na ñëw jébbal léppam sëñ Tuubaa nangul ko ñu tudde ko Abdou Xafoor waaye moomi keroog bi mu gaañoo bi mu wàcceeb liggéey sëñ Fallu tiim ko bëgg koo julli bi sëñ Fallu ñëwee ba tiim ko sëñ Cheikh Gaynde Fatma dafa puus sëñ Fallu da koo puus taxaw jullee ko ñu ne ko lu tax nga def lii sëñ Cheikh Gaynde Fatma mu ni bu ko sëñ Fallu jullee woon dana xalaat li mbaaxaan daan def sëñ Tuubaa te bu boobaa kii dee mbaaxaan day dem sawara kon kooku mooy sëñ Tuubaa na leen ko jàpp te buñ ko jàpp na leen ko yëkkati bu baax ndax yàlla ko yëkkati sëñ Cheikh mënoon naa fi ba suba yéen ñi daal na ngeen xam ne ñi ngi sant yàlla ci yéen ndax suñuy doom ngeen ndax dëgg yàlla tamit sa doom nga nekk ci loo xam ne da nga caa nekk 30 ans ba sa doom xëy si la alhamdulilah rabbil alamin yàlla nañu yàlla boole sëñ Tuubaa abadan daay ma tam sëñ Cheikh jërëjëf. waaw léegi ñun ñi ko joxeele ab tegit da cay te ku ne xam ne turandoo moom kooku tudde moo koy xeetali Cheikh Saliou Mbacke moom la ca war lépp def na ko waaye fii ci jotaay bi rek kenn ku ci nekk maa ngi sàkku fi ne danoo noddu
timis waaye buñ ko noddee war a si teg lu mat juróom benn minute juróom-ñaar minute juróom-ñetti minute doogu julli lu mooy tax timis jot timis jee tamit ñaan gu nangu la sëtub sëñ Baara Mbàkke mi ngi fii ci kaw dana wàcc fii jiite ñu timis insha allahu taala waaye bala ñoo tifli rek kenn ku ne defal Fatiha ak fukki ixlaas ak benn loolu yaakaar naa ne benn minute lay doon ñu jox ko sëñ Saliou Touré moom ak mbooleem tout tànk boo xam ne bokkoon na ci liggéey bi rek ñu xam ko ñu xamul ko ñu tudd ci ñu ban koo tudd ñu jot ci yool bi bismillah Allahumma salli ala sayyidina wa ala Muhammadin yàlla na ko ci sëñ Tuubaa jotal waaw ñun itam toog gi toog fii rek ñun ñëpp góor ñi ak jigéen ñi sunu aajo faju ba ko nu gisati sax sa aajo faju ndax bis bi moom luñ ko sëf attan na ko muy màggalu Tuubaa kon ñu waajal timis waaw asalaamaaleykum kon dañ naan alhamdulilah ba ñu yàlla suñu borom boolee ci liggéey bi ba ñu yàlla defee suñu xol ñu ànd ak yéen ñi nga xam ne ñeneen suñu papa ñu fekkoon leen ci réew mi ñu ànd ak yéen liggéey bi kon dañ koy sant yàlla bu baax di sant nag ñi nga xam ne ñoo jiite woon liggéey bi nii li nga xam ne moom lañ doon dajale ndax ñu jara sant lañ ndax dañ daan bàyyi seen i yitte di soññ gaay ku ci mel ni Cheikh Pastef defe naa moom moo jiite woon ak moom wax dëgg yàlla biñ ne Cheikh la ñuy jiital ci affaire bi rek ñëpp la seen xel dal ndax yàgg nañ ko wax Cheikh Pastef boobu yàgg na kon nag xam naa bu ñu ko defee ba jiite ko rek ñun dañ koy sant bu baax a baax ndax ku am Pastef la ci li muy def di sant sëñ Nooru ak sëriñ Cheikh Pastef ma nga neele waaw moom day wàllu ñu ci Pastef bi kat moom de borom baax la billaahi maanaam ñi ngi leen ñaan na ngeen ñaanal ko bu baax a baax ndax Safi ñaanu léegi lépp loo xam ne ñu ngi ko fay jiite rek dañ koy jël teg ko ci loxoom te xam ne moom dana ca dox bu baax a baax di sant sëñ Sidi Dieng ñoom ak sëñ Nooru ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite woon liggéey bi bu baax di leen bàyyeewaat nag suñu bopp bu baax lépp loo xam ne ñu ngi koy yëkkati si kër sëñ bi ñu ngi la koy wax yow mi nga xam ne yaay suñu borom na nga jokkoog ñi nga xam ne ñoo jiite ci affaire bi ñu ñëw jàpp ci liggéey bi bu baax ndax Safi ñaan wax dëgg yàlla macha allah am nay xale te it ñu nangoo nga fa di sant nag képp koo xam ne defoon nga ci saw ñàq yàlla na la suñ borom fulal la ko ba bu déwénee lépp loo mënoon ren bu déwénee nga gën koo man wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala mahin mal absa wa safar